Sunukar line Fatim ja defna ma pal baye gem ci dom ja maye sidi barama digante keur jarga keur line lañu penxok non ba jan ja melne day gu jot bo. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbok julit mbok talibe ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar benen yoon tay ji nak ñu ngi fi ci dekk bu ñu wax Gambi. Waye ci village yi ñi nekk fo xamne fi mom lañu gëna xamé Djoka ci bir Djoka bobu nak ñu ngi ci nekk ci dëkk bo xamne bi ni bañ ci bopam waxon na né mom moy xolu Djoka manam moy kër jarga job kër jarga job nak di dëkk bo xamne bi dëkk bu am histoire ak faydu la doyna rek ci limu wax né bay mo waxon né moy xolu Djoka waye émuk ci lolu mom Cheikh Al Islam Al Hadji Ibrahim Niass ñew na fi ñewat fi ñewati fi ci ñett yoon yo xamne mom lolu wër la gannaaw gi yonni na fi ñom Seigne Ousmane Ndiaye ganaw gi yoni na fi ñom Mam Oumar Fatty Diallo té wërna né ñom Mam Oumar Fatty Diallo bobu non wërna ci tarix né fi la ñëk gamo mom da ko doon wax mom néna ci dëkk bi lako baye ñëk yabal bu gamu kon dëkk bi dëkk faydu la fiñ taxaw ni nak moy sen tribune biñ tabax bes sen programme yi def fi lañ ko doon défé dañ nak dafa tombé ñi tabax tribune bi bes tribune bi nek ni fofu lañ taxaw ni dinañ dugg ci bir dëkk bi won leen kilifa yi dëkk bi ñi nga xamné ñofu nekkon té Yalla jëlé leen fam dañ leen fi won ak ñeneen mak ñoo xamne ay magu faydu lañu nekk ci dëkk bi lepp dañ leen ko won soobe Yalla kon nak bismillah ma sha Allah gis ngeen ko tribune bi fim jakkar lol moy jumaa ji seen jumaa jaangi bi moy jumaa yi kër jarga job jumaa jaangi mu taru lol ma sha Allah xamna dañu dem ci kanam jumaa ji ñu am luñu leen fa won bu soobe Yalla ci fatali dëkk bi neena la kër jarga job la tuddu kër jarga bobu nak kiko sanc da xamne moy borom dekk bi mom lañuy dugg ni ci bamél la inshallah gis ngeen do bamél ba ngok ni alhaji jarga job ni wax ni ci histoire siwna ne at bimu sanc dekk bi at bobu la maulana cheikh al islam alhaji ibrahim niss judd ci zaire ci li gëna siw moy 1900 at bobu lañ sanc dekk bi kiko sanc mom mo tedd fi ñaan yalla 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 yokku leeram yalla tek loxom ci jabal bu fi baye ci barke nti bi sallallahu alayhi wasallam wa assalamu alaykum benen gis nga batay ñu ngi ni ci kanamu jumaa ji fi lañ déssé jotta denc ñetti imam yi nga xamné ñom ñoo jotta jité guum dëkk bi kenn ki di baye Omar Gueye kenn ki baye Ousmane Gueye kenen ki di baye Sophie Gueye ñetti ñi ñoo jotta guum nek imamu dëkk bi di ñaanal tamit ñi nga xamne ñom ñu fi yalla tek jamono ji ni yalla may leen guddu fe nak wër yalla sambu leen te degeer leen ci barke ba ya rabbi ba gis nga ko bo génné ci kanam jumaa ji tuuti rek armel yaangi noon sa kanam ñu ngi ni di dugg ci armel pour ziyara mu am ay kilifa yu mag yu tedd fi xamna dinañ am ñu leen ci jottawon insha Allah rabbi wa batay gis ngeen ñu ngi ni ci keuru deug bi moy fiñu aré melo yi bamél bi ñi taxaw nak ki fi teud di goor gu mag go xamné gi ci ñi handon ak bayila ko xamné ki kenn dootu ko présenter doyna rek ñu né la fa hadhi salamun bi wër aduna tay nga xamné xam leena baye képp ku bëgg xam baye rek bo mokalé fa hadhi salamun ñi firi lako ci firi deug di nga xam lan moy dayo turu bañas woy bobu nak kiko talif moy Omar Gargada Cham mom mo nekk ni bamél mo nekk ni kon suma leen waxé né dëkk bi dëkku faydu la lu wër la suma len waxé né dëkk bi amna histoire ak faydu lu wër la kon na gis ngeen ko bamél baangi nonu di ci profito di niya di nuyu ak di ziar mbollem sikar kat fiñ nek ci aduna bi ñu ngi len di nuyu di len ziar di len ñaan yalla ñom tam yalla may len guddu fan ak wër yalla sambu len degeere len katte len ci barke nti bi sallallahu alayhi wasallam mune sare sona banko bindu soldar bara mangi te u bindu sare sona banko bindu soldar bara mangi te u bindu sare jende sende sidi ba mane ko dem service mok mune sare sona mori sadi la ya no khala yo ndu tawdo na captain gazi sidi ba mone jaw zena tam sin malik ndaw ina mo sen gaja jama gom na yan sen ga ke jar ga jom gi nga xamne dekk bu mag la dekk la bo xamne it
waxtu bayda jog amna goor yalla yefi nekkon yebugon diina fi bañoya yalla mele ñu hand ak mom imam yaagi nak amna jamono tamdir allah mom mala wa mo le borom dekk moy imam imam ba ci tawu ci imam ratib ci ndar omar job tam sir jimba gay serigne omar gay bay safi gay ak man mi di wax yeen alaj ibu ñu ngi ni jakarlok suñu papa ñu gën ko xamé ci haaj barham gay papa liñ lay ñëk laaj moy dekk bi wërna né cheikh ibrahima ñess ñew na fi tek na fi tankam waaw dik gogou nak lañ la doon laaj naka la démé bam ñew fi alhamdulillah rabbil alamin légui té ñam bi mu fé ñew ñëk ñew ñun xalé lañ guñu yu ndaw way yegna suma yaay yobuma ba ci mom mune ko ki yow lañ ko tuddé mu jël ma di tablu suma bob bi ci loxom bi da ray ba paré bam paré do leloma suma yaay may suma lolou fateliku nako way ñoom ni wax ne moko sabab moy suñu cheikh bu ñëk bi ñu alaaji abu bobo rewmi bexol na lol ni ñi son lol ni ñi dajé mu leen rewmi bexol na de ñu ne waaw mu ne rewmi bexol na de ba muy ñett yon ñu ne ko waaw mu ne nañ fexé sëriñ bi ñëw fi ñu ne ko ban sëriñ mu ne bay ñass ñu ne ko ah ñun talibé yi def ñu ni amuñ doolé pour mu war fi man fi ci bay yow de soko bindon lettre rek mu ñëw mu ne ah man duuma talibem nama ko fe ende ñu ne ko bay xamul lool de bay soko xoxe rek mu ñew mu binde ko letter bay jox ko bes bi letter bi ñewé muy ko jarga ñu xo ku ñoo alaaji lami ñu ne mo fi ñew jang letter bi ne len bay dina ñew bes sangam alaaji amu wax mbokki talibi ne len ah bay dina ñew na ket yi set na yere yi set nambe de sel oné né bay ñoo né fa ñëneenti yoon wa ñaar ñu moom moom man lé la faté lako yar yele deg deg la jam ñu xam né ñoom la faté lako moy bi nga xamé né gor gu magi fi né won ñuko xatam sir allew bim na lawé bay jaalé senako koku mu ngi néraw 52 1952 la nelaw bay jaaré ci ko 53 wala 54 gañu na ba ci deen sa bay jaaré ci ko ñu ko jaaré ci ñun ñibé ñu démat ba sisté am kelifa gu nelaw ma ñëgën mo ñëw pour mirage ko dalu jar ke jarga siar len wat ñaanal len yalla ñaari yoon yoyu mom fatel ko nako ñun suñ baye dañ dal joge fi bu waré dem gamu fi lañu waré seen ciéré hëmbu ñett nit nga joga ba ñeneen ñu daan handi dox fi bu mérina di henu sen hombi suma bay jitu gay top ci mana djouf ci ndioufen alhaji mustapha cham tour omar sen wak jamme mu ñegen nga dem fa am fa mamu ñara mom lamine gey ñu ñoo dal and di dem buñ doxé ba kër ma jëw fekk fa bañ bay ñess ñetti fan lañu joggé fi wala ñaari fan bala ñetti fan bala gam dañu dox yoon bi rek kër ma jëw ñaari fan ag ñu mbon do rak bay bay wi dem ci Cheikh Aliou Cissé mo bay ci Cheikh Aliou Cissé la daan diar ñom gisun ñoon dara lu lu yalla li bay waxon rek mom mom am
dox yalla lu mu solo laaj ko yalla xaccion na ci talibé mi bañ roy ko ci da soxla mu dara lu dul yalla bam ci bopam bi mu dikké comme moko ho mu jaar ci mom ñu na royal nako ñaari nak laaj nako hit ci seen waxtaan ci liñ netale ñu ne neko dama bëgg wax mayma tol bo xamne du nduxum du boy bay neko mayna lako ala jabu nak ah nit ko ñor loxon ndax bur mom xam nga lu na sax ala mu ñew fi kër jarga wax nañ ne bimu dikke daf ne kër jarga moy korab joka ta li waxon batay feñ fi ndax lepp luñuy def fi fi lañ koy royé ci rom yeb ñoko feñ ka def lu ne ñoko fi def légui nak wax nañ ni ñu waat na fi ci mama job bim gaño ci muñu gën mirasiko lolu wax nañ ko waye ñaat yoon la fa ñew man mënu mako tak xama ñaat yoon la way xamna nda dal ñew fi ben yoon da xama ñaari yoon la am ñu ne ñetti yoon la am ñu ne hopp nako waye bima jëlé man fatalikul nako di ray sama bobbi gëna lolu ñu wa na fi ñu doxé dawé muñu gën top auto bi ba fi boba nona la dikké won muqaddam yi nga xamne nak dar nañ fi ñew di dox ci soxlay bayyi ak di siyaré mbokk talibé yi xam nañ ci ku melni ba Seigne Aliou Cissé téré ba jëkkal liggéey daanako fi andi di ko jaay mag ñi di ko jënd ñu mën a jàng di ko niir ñu mën di jàng di ko def ci seen waxande am na ci ñoo xam ne daan nañ ko denc ba gannaaw gi sax seeni doom ñoo ko jàngee ñu mel ni bay mbay daan nañ fi ñëw at même fi mujjee ñëw sax tombel na fi ngénte ñu mel ni Seigne Ibra Fall ñoo ne fa am na jàkk boo xam ne biñ ko liggéeyee biñ ko daloohee ñu teg ci ab diin mu ñëw fi jàkk jooy ñu ngi ko liggéeyoon 65 bañ ko daloohee yaagul mu ñëw fi booba tabax ak tabax yooyu ak tabax yi jamono bokkut waaye tabax booba it melokaan na woon melokaan woo xam ne daanaa am ñu jógee fa sori ñëw seet ko ci taar ci jamono booba leen booba am nañ fi benn suñ benn baay suñ Ibra fanaan na néegam fajar mu xëy booba mu ngi tombel leer mu jàkkaarle saawee bi ba bët setee bañ ko nuyu ba nit ñi nuyu ko mu ne Toma moom it góor gi Ibra la tuddoon Toma waa ñeenaa la mu ne ko Toma loo maa war a ñeexee mu ne ko sa saawee bi la nga jóg fajar rek jàkkaarle moom loolu laa la ñeexee. fii la bàyyi daan jaar bu fi noppaleku muy mu yëgen kër Omar Sène buy soxlaa dara ci réew mi ci taalibe yi Seigne Aliou Cissé laa yëkkati xebal ko ne ko demal kër jarga ca Momadou Diop ngeen ànd woo réew fii la Seigne Aliou Cissé ñëw kooku moom mën naa laa wax kenn ci ñoom ci ñi kim daan ànd ak moom dana la jox taarix boobu mu gën a leer mooy alaaji Baye Wade mii boobu Baye Wade ngi di gone moo ko daan xeenul wëlisam yi di téye sakala si bu ñëwee ànd ak sama baay ñu wër réew amu doon doole am oto pour jënd ko di ko dawal wala di ko dawal lu waaye xamoon na nit ñu baax ñoo xam ne bu sëñ bi yónnee see mu dem ci ñoom ñu xabal ko benn naag libane bu daan jënd gerte fii meme xaritam loo heur bu sëriñ bi ñëwee rek yónnee rek mu dem ne ko abal ma oto suma sëriñ ak yónnee mu bugg a wër réew waree ko sol ci oto bi essence
hebal ko mo seigne allah mu dugg ci ak yow dox soxla seigne bi ba pare seigne allah ko fa bi waaw waaw deg nañ ñen ci mu xadam yom tamit ñew nañ ci wax nañ na seigne ousmane ndjay dal mom la fi daan hebal ba dekk bi talibé yu bari tuddé amna fi tourandor ousmane ndjay mo fi deg tale ousmane ndjay mom lañ ko tuddé mu bay ba xawna ñoo sakkan dekk talibé bo dem gis ko du ben sax ay ousmane ndjay ñoo fi nekkon gannaaw seigne ousmane ndjay gannaaw seigne ousmane ndjay seigne allou la fi daan yoni seigne allou cisse buñ ko gisé rek mom ci sarwa ci bay la nekk waaw mom guddii damul becc do rek waaw bo tagan sax lo xamne li touti na daw la wax na lol do ko tag da nga yok mom bay rek la bëggol bay rek la xam mom la lan la liggéeyal guddé becc wax nañu tam mom war fatou diallo do la suñu homar mati anta teñu homar fatou diallo dañ fi ñew daw dañ handak wax digé la ay mbolo ay borom kër amna ño xamne kër borom kër gu nekk dafa am ñu bari da nañ fa da na len essayalé bu warfé ki ñoo wax Omar Mati Anta mom suma baye lako joxon suma baye nek na fi imam fanwéré hat lool lañ wax mam Morati Anta suma baye moy Omar Gueye imam Omar Gueye mom yag na ci imam Omar Mati Anta fofu la nekkon mune bimu dikké ba naw léro bor yoy dal la lékkon ben ñam ñam wi réfu mu ñew fi bi la nekkon ci suma nek baye ba yalla mom ko fi qabrum bi mu ngi fi Allah yeen Omar nak ngeen ko woyé Omar Mati Anta ñun lañ ko xamé waaw parce que Omar gada gada cha parce que señu Omar loolu ko daan wax te mom moko bi essi daan hand ak mom yeen ñeneen ñi ñu bari jaan nañ fi lu melni bay señu Omar tamen daan na fi gammo jël benam gammo sax man fatelako mako way amna yuma ci fatelako Muhammad Nasirin Cheikh Tidiane Seigneur Adin bay dañ leen fi yoni ñu fi dañ ngeen di yoni soxla bopam nak Cheikh Tidiane ak Adi ganna bon noppale talib yi mag yoyu wala ñu xamne la ci gëna bari nekkatuñ fi woon ñoñu dañ leen yoni ñu waan fi muy waxe seen yoon ñu dajje ci penc mi ñu dajale lañ war yalla war sagal ni jox len yoy yo xam nañ ko ci miram bay Cheikh Seigne Ousmane Ndjay mom la bay joxon suma mam Aliou Diall ak bam demé cousi fayru bi takké mu dem mu nan ci lu goor yalla yi nan bay bahir mu ko yow nak suñu bay ñu ne ñëmé tak wala ni la xogam waye dana la yoni nit kula gamo ci bu nek mu dor de ko yoni suma tomo seigne ousmane ndjay ñu fi de ko gamo ci bu nek yalla dogal ko guddul fan mu jitu ko jitu mu remplacer ko ak seigne mo fatou diallo ni yo gamo bu ne taxaw na fa wop kër jarga la njëkka toog géw ak gàmmo fa la ma bàyyi njëkka xebal ma dem def fa gàmmo suma dudd lépp lu ma liggéey ba yàlla may ma ci lijaaba jokkaalaa ko liggéey kër jarga jóg néeg ma jóg fu mu déew gàmmo sëriñ bi wax na fa loolu ñëpp di ko dégg jaar góor googu ma la wax nag muy tam si ràll mais xam ne daale si woon na ko ba moo dajeeg moom wax nañ na benn rakam gannaaw bu maalaaj yi nelawee ba bàyyi yëkkati mbir yi rekki góor googu ñuy wax Mamoud Diop moo jëkk a dem waxtaan ak sëriñ bi dikk dellu demaat ba mu demee na ko maam ba am mag boo xam ne borom xam-xam la ci réewam ak borom bàll la borom daraja la borom mbooloo la daal ñu ko fàbb ga daal nga fexe ba jokkoo moom wax na ne kere la bàyyi bind leetari arab dal di ko jox ma indaale ba mu dikkee mu ne ko leetar di
Seydi Ibrahim momako joxnama jox lako bo waxagul bay nenañ ba ko gor gi jangé ba paré muna letter bi de ku ko sa doomi serigne bind de ko ko amna yaakar mom dafa jokkona mam alaaji joxante ko la re yo am solo ban dangale ram li ku ko sa doomi serigne bind ko ko amna jar amna yaakar bo fala fexama ba joko mom ñoo la ñam medi la len fof len tarbiyo digante kaw la xam medina digante biñ ko senca waja senci biñu senc deg bo wala ñoo ñu tarbiyo bam pare won na ñu bay mbolom bari la ko bolet sécurité top ko ñuy dox de ñew bo filé kaw la fañ ko daan dox jant saye ñu fanal fa digg ba ci jotté ñu hendal ñu lañ doon doxé yoni fi rek kaawla dekk bu mu jup dafa yone ci kelifa ga gam fa xam na ko dana ñoo be sangam wala dana fa ci waxtu sangam kan ko borom bolo war de det ñu ne lool bokk na ci jaar jaaram bam hex sey bay jox ko li jaaza muy yare ba ay doomam gëna jokk joom yi de yare ba ay yeneen doomam la wax jàng fa ba ci sédi yeneen sédi jàng nag du na temps bu ne ñëpp ko daa mën a def ku wéetaan ci kër ba na ko yaa amee kër gi doo jàng bu fa taw ba jàng yombut kër bu wéetee gune yi duñ mën a jàngaane te ñu bëri jàng boo ko faraate fi nga dëkk bëri yàlla dembalee da nga mos waaye bari la ko dafaa jafe waaw nekkoon na ci jamono yooyu. li ma ci jot a fàttaliku mooy suma maam Aliou bi mu jiitoo mooy ki bàyyi Ebelin pour ñu ko gàmm bi mu jiitoo néegam bi gis nga ko duggee noonu ci benn côté néeg bële foofu la néeg boobu sampé woon moo tax ma fexe ba dugal ko ci biir néeg bi. néeg bi amoon na néeg bi te dekkay am position ndaw ci bunt bi foofu lañ ma defaloon aslaal may ko tëdd suma bàyyi ko moom déedéet ne ci biir comme jaxasoo Medina pay bi naar sëñ bi di yónnee sirifinaar yi ñu ñëw fii di fi yàgg lool waaw di naan ataaya moom it mu jëlee ci rek miin ataaya ataaya boobu muy naan fajaree bu jógee ci jàkka ji bu ko tegee bu fuuree ba tuuru ji fu ne man moomaa xee xëñ xëy ngeen maa xeemal ma jóg boobu maa ngi defalee ñuy fàtte wu kon yéen bu ngeen tax a toogee fii dafa am yeneen yu may yëg dama am yeneen yu may yëg yu nit ñi du xam wallahi lasu waaw mbokk yi alhamdulilahi rabbil alamin yaakaar naa li ñu leen waxoon ci suñu njëlbeenu reportage bi feeñ na ci biir waxtaan bi muy lan ne Kër Diarga Diop dëkkub Faydu la dëkkub Maolana Cheikh Lislaam Alhaji Ibrahim Niass la ebul nag ci Kër Diarga kese ndax boo xool dëkk yi ko war a bokk na ci Mouña Gën dégg ci waxtaan bi ne foofu tamit Bagnes teew na fa bokk na ci Thiamène Baye Dame yoo demee ci Diawara Sall di nga fa gis lettre yoo xam ne mag ñi fa dëkkee woon la ko Cheikh Lislaam bindoon bokk na ci ne tey jii nii rek Kër Oumar Sène dëkk ñoom waa kese si kat bu mag boobu aljuma bii ñu weesu rek dafa suñ Serigne Cheikh Mahamadoul Mahi Aliou Cissé doon def gàmmu kon nag suma yeboo ne jokkaay suma yeboo ne Gambie yëpp dëkkub Maolana Cheikh Alislam Alhaji Ibrahim Niass la kon ñu ngi sant di gërëm Cheikh Abdourahmane Ibrahim Niass moom mi nga xam ne moom mooy suñu buntu fii ci Gambie di sant tamit mboolem famille ngeen di ci jiital suñ papa Alhaji Matar Gueye ñi gën ko xamee ci Alhaji Sako Gueye di gërëm suma goro yi ñoom papa Ibou Thiam ñoom suñ yaay Fatou Gueye ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo may soxna te sama soxna di waa Kër Diarga muy Yama Thiam mi ngeen xam ñu ngi gërëm tamit imam di gërëm suñ papa Baram Gueye ak suñ papa Ousou Ndiaye ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo participé ci reportage bi ak mboolem daal ñi dëkkee Kër Diarga ci gàttal du yàgg dara incha allah rabbi ñu dikkaat ak yéen ci beneen reportage ki leen ko doon jottali fii ci Gambie mooy seen kadi tane soppe Maalam Tidiane ñii naan ko le Barhamien ñii naan ko doomi pay bi wa axiru daawana alilhamdulilahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu digante Kër Diarga Kër Lahine lañu